asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli dal dolli jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi aussi laaj bu gàtt di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi personnel boo xam ñoo bot si naam di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi béggee aussi ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel toujours si seen wér-gu-yaram di bàyyi xel seen TV baax na des fois ñuy rappeler parce que fan yi gis naa léeg-léeg xeer yu gars yi sànni jëme ko si médecine traditionnelle bi ñu xamal nit ñi rek ni leen defe naa ni jóg rek naan xëy na reen yeeg sungu si mën na joxe insuffisance rénale yomb na trop mais defe naa prouver ban garab wala ban reen moo mën a indi loolu moo mën a jur insuffisance rénale muy doy rañoo defe naa loolu moom mooy problème ban nañu koy wax di ko fooye te amuñ si benn xam-xam amuñ si benn firnde dañuy wax rek léeg-léeg pour yàq mais defe naa ni dañu tuuti lool si yàq ndax médecine traditionnelle àgg na foo xamante ni cosaan la dafa ne si deretu nit ñi dañ ko nàmp dañ ko bëgg seen xol di si faju di si njariñ kon defe naa ni jéem ko yàq moom mooy wax di sànni rek defe naa ni li am solo mooy rafetal nit ñi ànd liggéey ndax defe naa ni la yoroon sa sam moom waxoon leer na ku ne la lay faj mi ngi sawet mi ngi la wër mi ngi la jigee saa yoo jugee dem si l'hôpital yi di faj yaa ngi jéggi si yoon bi garab gi lay faj xamuloo ko suñu amee nag ñoo xamante ne dañ dem ba gëstu ko jàng ko xam ko di ko baaxee nit ñi di ko leeral nit ñi dañ si war a sant yàlla kon loolu parenthèse la woon bu ñu ubbi di wax ne daal nit ñi moom defe naa ni wax leen loolu moom mooy sànni sa wax rek ndax ku ne fa ngay wéree fa ngay faju di wér xam nga ko te nit ñaa ngi koy jël ñu si am tan ndax koo xam ne doo toog bis bu ne nit ñaa ngi lay woo nit ñaa ngi lay ñaanal nit ñaa ngi lay gërëm nit ñaa ngi lay sant si essayé gu ñu essayé li ngeen jox comme tegtal ñu am si solution kon defe naa ne loolu moom ngëneel mënu ko weesu kon nañu dellu ànd liggéey xam ni garab yu bëri si garab tubaab bi tey jii si garab lañu leen jëlee li am solo nag mooy xam rek nan nga koy jëfandikoo loolu moo sa am solo te ñu ko loolu defe naa ñu koy leeral nit ñi defe naa ñaar fukki at boo ko defee sim faj te mosu koo jox nit garab ñu ne am na jafe si ko àll woowu defe naa ni sant mën jot na ko te ki ñuy sant nag mooy borom moom mi ñu may ba ñu mën a am tuut si xam-xam ba koy mën di tasaare dindi leeral si wàllu nit ñi loolu parenthèse loolu defe naa ne bu ñu xoolee exemple Chine xool exemple Brésil tey xool Côte d'Ivoire gi xool Mali xool Burkina Faso fa fajum cosaan bi àgg tey jii war nañu jéem a roy si ñoom ñun Sénégal mais toog di jéem a wut ay bâton di ko bant di ko galgalee ka kii amul benn njëriñ nit ñi moom romb nañ foofu bu yàgg tey dañu ñëwoon si benn mbir mu am solo muy loo xam ne ñaa ngi koy laajte aussi muy perte de cheveux ñi nga xam ne dañuy ñàkk karaw daal bari na lañ koy jàmbat rawatina jigéen ñi léeg-léeg daal nit dindi musóoram wala dindi mbaxanaam mu nekk lu doy waar doo gis karaw si bopp bi mu ne loo xamante ni mi ngi am ñu muy sonal bari na ñoo xam sax dañuy mujj léegi laafa la ñuy dëkkee ndax loolu ak ñoo xamante ne fulaar ba ñuy laxasoo njooj lay tax ñu koy def kon nag loolu war na si mën a indi ay solution wàllu nag karaw buy ruus wala karaw buy dagg wala perte de cheveux boobu dafa bari ay catégorie bari ay sabab aussi foog ñu leeral ko dafa am lu ñuy wax calvitie nag boo ko déggee daanaka karaw la goo xamante ne moom bu dañee pour mu ñëwaat dafay difficile ndax muy indi ab leel mu nekk nag un problème hormonal bu xaw a doy waar kon dafa naqaree indi solution muy leel boobu léeg-léeg nit wooñu dañ si laaj ay tegtal hormones yi koy indi nag am na li ñuy wax le dihydrotestostérone ak l'épitestostérone ñaar yooyu moom lañ si soupçonné si liy indi jafe-jafe boobu am na li ñuy wax alopecia areata muy loo xamante ni karaw gi du dajandoo mais par ay cercle lay def maanaam ay rond
di daj ban da ngay xool bopp bi daal léeg-léeg fii coqatiku léeg-léeg fii dem léeg-léeg fii dem noonu lay def ba bopp bi daj muy alopécie areata boobu. ñetteel bi am na beneen xeetu ñàkk karaw aussi ñu koy wax flux télogène et flux télogène mu nekk lu doy waar nag mais boobu moom mën na am solution en général boo fajee nit ki rek dafay ñëwaat ndax loolu li koy ëpp lu indi mooy stress muy flux télogène boobu kooku stress moo koy indi donc su nit ki génnee situation stress boobu rek yàlla mën na ko dimbali mu jotaat karawam kon loolu lu passager la. mu am effluvium anagène aussi mu nekk beneen xeetu ñàkk karaw effluvium anagène mu nekk nag ñàkk karaw goo xam ne dafay gaaw ba nag dafay ci wiir bu néew rek nga perte sa karaw yëpp loolu aussi nekk lu doy waar loo xamante ni war nañ ci mën a indi ay gëstu indi ay solution mais li koy sabab lu si ëpp rek mooy garabu tubaab yi ñuy fajale les cancers les médicaments anticancéreux cancéreuse moom mooy indi loolu wala yeneen yi indi yi nga xam dañ koy dindee jéem a faje stress yu mel noonu dina indi yu mel noonu ak yenn aussi exposition yi si yenn produits toxiques yoo yenn produits chimiques yi kon yenn xeetu médicaments yi dana indi aussi perte karaw boobu gars yi di am léeg-léeg bu loolu weesoo nag am na ñoo xam ne aussi ménopause bee koy def am na jigéen bu ñuy dem ménopause dañuy am perte cheveux boobu léegi ñoo xam ne aussi ndoxu siti moo leen koy def da nga am siti mu dagg sa karaw ba mu jeex mais ñooñu boo leen fajee rek siti seen karaw dafay ñëwaat ndax bari na ñoo xam ne dañuy ñëw léeg-léeg ne leen siti lañu am seen karaw dagg nga faj leen siti bi karaw bi ñëwaat normalement ñu boole ko am diw bopp bu baax. mu am aussi li ñuy wax un déficit alimentaire yenn ñeent yi aussi su manqué yu mel ni zinc yu mel ni fer su manqué si nit ki dana indi loolu di jafe-jafe même lii di silicium ak lii di cuivre bu manqué aussi ndax yooyu bokk na liy tabax karaw geeg yax yi donc su manqué si nit ki nay indi perte karaw boobu kon kii nga xam ne loolu moo ko causé bu amee une bonne alimentation nga fexe ba mu lekkaat yooyu rek yàlla mën na ko dimbali ba karaw gi ñëwaat normalement même vitamine B rek boo ko wàññee dafay indi boo ko manqué dafay indi li ñuy wax chute de cheveux kon loolu moo tax xam na nañ ci nday solution nag yu bëri dañu tànnal ñetti solution benn bi mooy nga am xollitu banaan maanaam boo xoolee banaan bi tey dem der bii si kaw nga lakk ko ba mu nekk da nga koy lakk ba mu xëm ba nekk doom nga boole ko karité su ko defee mu dew ko diwu bopp donc xollitu banaan bu ñu lakk ba mu xëm nga boo ko karité di ko fi diwu bopp si kàttanu yàlla dafa baax si dellu si kaw moom mooy solution bu njëkk bi. xobu senjeñ boo amee xob bi nga sajji ko ba mu nekk sunguf nga boole ko graisse aussi def ko diwu bopp dafay delloo si dagg-dagg karaw boobu ngay ñàkk. ñetteelu solution bi aussi mooy nga jël xobu guy muy l'Adansonia digitata soo amee xobu guy boobu nga def ko pat di ko def diw bopp tëddugul rek nga fexe ba diw ko sa bopp bi takk bopp bi si kàttanu yàlla tàngoor muy tàng moom mooy génne karaw gi loolu gaaw la si génne karaw si. kon ñetti solution yu noonu benn bi mooy xollitu banaan bi ñuy boole ak karité bi ñaareelu solution bi mooy xobu senjeñ bi ñuy saaj boole ko graisse ñetteelu solution bi mooy li ñuy jël xobu guy muy l'Adansonia digitata si kàttanu yàlla boo ko yàlla mën a dimbali ba sa karaw ñëwaat. question yi li ñu di tey ku njëkk def ne daal moom li mu bëgg a xam mooy li ñuy wax rétention placentaire am na ñoo xam bu ñu amee doom placenta bi mooy ànd bi day bañ a génn rek kooku la si gaaw mooy xobu ngi gis kooku moom baxalal ba mu ñor rek nga naan si kaas boo ndekkee boo añee wala si kàttanu yàlla dafay dindi loolu. soo dee moo xam bi jafe wutal xas mi sax moom léeg-léeg nañ ni moom moo gën a kii bien que dafa am doole mais boo amee ñetti xas rek nga baal ko litre ndox di ko naan si kàttanu yàlla dafay génn ànd boobu si saa si. même ñi nga xam ne sax dañu am problème mu meret boo amee doom jëlal ngi gis rek nga baxal ko bàyyi ba mu lu nga dijju si dafay génne lépp lu am solo yu noonu muy ngi gis. kii leen daal ay teeñ doom ji dafa teeñ daal muy solution kooku jaune d'œuf moo si gaaw boo jëlee nen rek toj ko jël lu mboq li def ko si bopp bi bàyyi ko diiru fukki minute raxas ko si kàttanu yàlla dafay rey seen yëpp ñu leen tàggu fii leen jox naan seen émission bi gërëm jërëjëf